xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Serigne Saliou Diagne di doomu Madiambal Diagne ci coowal Madiambal Diagne bi ginnaaw bañ ko ci tegee loxo ba noppi daal di koy tëj ci kaso bi ay avocat am génn nañ daal di àddu jëmale ko si li ni mel avocat wu Serigne Saliou Diagne yi ne seen client bii di Serigne Saliou Diagne amul lenn li nga xam ne waroon nañ ko cee mën a daal di toppee ci coowal Madiambal Diagne bi ba di ko ciy téye ne nañ ko daal di tëj ci kaso bi te ñoom ne luy firndeel kàddu yooyu ñu daal di yëkkati moom mooy que ne procureur de la république bu pôle judiciaire et financier ci réquisition introductive bu mu daal di amal tudd ci benn yoon turu kii di Serigne Saliou Diagne ndax ne procureur de la république bu pôle judiciaire et financier kum visé du kenn ku Madiambal Diagne di papaay kii di Serigne Saliou Diagne donc ñoom ne lu leer ba am moom mooy que ne seen client bii di Serigne Saliou Diagne dañ ko war a daal di may akub liberté provisoire mu dem daal di ñibbi ndax ñoom ne laalewut te taqewut jëmale ko ci coowal Madiambal Diagne bi te ne daal di nañuy dugal ay demande de liberté provisoire yu dul jeex waaye ne li ni mel teewul ñu daal di leen koy may ci fàttali rek ci coow loolee kii di Serigne Saliou Diagne lu sabab ñu daal di koy teg loxo moom mooy que ne dafa bokkoon ci ñi nga xam ne ñoom ñoo doon gérer benn société papaam ci bi nga xam ne moom la jote woon xaalis bu takkoo te li ni mel moom moo sabab kookee di Serigne Saliou Diagne mi nga xam ne moom mooy acteur directeur ci journalu papaam bi ñu dippee Le Quotidien ñu daal di koy téye daal di koy tëj ci kaso bi moom ak ki ñu dippee Mohamed Diagne di akub frère am waaye tamit ak yaayam waaye tamit ak benn xaritu papaam di akub sëriñ boo xam ne tamit téye nañ leen ñoom ñetti ñëpp daal di leen di tëj ci kaso bi. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.